ñi xamna jojo fall mo ñu fi togal ñun wa gal gi ñoo ñew setsi len andi len ay kit yi nga xamna ni dañu ñaan yalla jox ko wa ciaru geej yeb ne defena ne yag na lool ñu ngi koy joxe ci dekk bi dañu dogu aksi fi alhamdulillah rabbil alamin parce que ñun buñu gisee lu bes lu bokk suñu nak da naan yokatu la te li masul am kon bi masuñu fe ñew difa joxe ay kit kon donc buñu gisee len lu bes lu nekk ci yok suñu dañu sante yalla bu baax wa diko sante jojo mi nga xamna mo fi responsable mo ñu fi togal li nak dañ ko yag def ndax lu man ñenti at ak ñu koy def waaw ci ndimalu kan dimalu saybatu djop professeur saybatu djop mi nga xamne mom lañ andal former gal gi bañu koy def intention biñ amone moy li ñuy joxale yi dañ koy liggéey école djel suñu doom duggal fa yalla def antuwul antuwul ndax lan parce que ñun amon nañ yene ñen doon dimbali am nañ yene mais fenn lañ xawa amé galankor moy fan lañ koy tabaxé ñen ko waronu yombalal yombalnu ko ba manunu ko wona am ci khalaatam munema nañu jël li def ko ay fourniture diko dimbalé xalé yi nimbal nimbal la rek loolu moko andi motax bobu légui ñent at ñu koy def dañ dan tok suñu koñ nak di woté nan kay lañ jël rañ ñu na duñ ko def lan motax parce dañuy dem fekki nit ñi nak at yoy ñu ko doon def ak ren bokul ren dafa am lu am lu am moy lan moy janvier dañuy dem xëccio mairi tiaroy ñan ñoko wara jité ñun amone intention bañu taxaw suñu groupe ne buñ ca yeggé dañuy xëccio comme ñepp parce que ñun xamna ne man nañ ka yor ñu né ran nak ñun suñu alal buñ koy jox nit dañ na lan li ñu lay jox tamit ndonte ba dañuy war sax buñ la ko joxé suñu intention moy bo démé ci urne ba nga voter gal gi ñu jël mairi tiaroy loolu mo andi li fuñu dem tamit dinañ leen wax li ñu bëgg li ñu wara def nañ ko def ñun ba ko commencé yag na xalaat nek nu fon sax nan ni mais ren di wa deug yalla dañ leen ni ñaan yalla ku ñu jox suñu kit li lay ñaan moy bës bo duggé ci urne ba nga votel parce que ñun dañu bëgg jël maire bi té yaakar naane li saybatu jox wona ciaroy geej bu ne war na jël mi wa ciaroy wonañ ka deglu ndax té ba mu formé groupe bi ba légui ci liggéey lañ nek lu mu dédé xam ngeen ne liggéey na armée li lu mu dédé yengeen ne jumaaji liggéey nañ ko ñenti at yi nga joxé ay cahier té yamunu ci ay kay dañ nan joxe ciép dañ nan joxe yoy yeb wa donc koku nak bu taxawé na la légui jox ma doolé ma mëna def li may def ni mu ñong wa dëgg yalla ban nga ka ma doolé ta lan nga kay doolé ben carte bi nga yor kessé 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 la lay ñaan pour doolam yok lool nak nit ñi war nañ ko mëna dégg ci mom jappalé ko li mu bëgg mu am ko moy andi suñu ciono parce que ñun lekatuñ nanatuñ bu ñu xé yalla xamné ci suba ba légui mu ngi Dakar légui lay doga ñew danaka duggul kërëm sax ñu ñew fi kon donc ki bu taxawé ni jox lén ma dëkk bi ma liggéey ko war nañ ka mëna dégg wa dafa na dal wa salam man na pour ma bañu guddal dal yaakar na mbir mi lén na ci bop nit ñi wa lool la ko am bismillahir rahmanir rahim ma lay nuyu yeen ñepp ku ci nekk sa tour ak sa sante du nuyu suñu professeur bi monsieur le maire di ko nuyu pour ngeen dalal ko ci jamm ak salam di nuyu sama grand yu baax yi ma andal ndax fi may jël parole sax waruma fi wone jël parole ndax sama grand yi ma andal bëgg ñëngal jigéen mo tax ñu bayima may wax mais lepp lo xamni wax naka fi mëna ñu wax lu ko duubal ay international lañ andal ni mais bëgg lu rafet ak bëgg won jigéen ci ciaray ni ñun lañ jital mo tax ñu bayima may wax bima ñëw fi na sama xel dana ni ma gisé aja mbojëf ma lima gis sama xel dalna ndax yi mu commencé ni moy développement té yag na yëngu ci développement xeyna tay lañu dooru ñu fekk ci la may yag na la xam ci développement yag na la xam ci social kon suñu ñëw bu ñëw fi tay contentement gu reuy lañ ci am di leen wax ni leen bo gisee ñu leen di filmer dañu am ay partenaire yo xamantene ñom ñoy jox ndimbal li il faut ñu filmer leen pour ñu xamne li ñuy jox yeksine ci yeen pour ngeen xamé ko nonu nak contant na ci yeen ñep di leen wax na pour ngeen gëna fagaru gëna bay suñu professeur bi xel ndax élection taxu ka juk ndax bu ko élection taxona juk day bay ba élection yi ñew ni rek mu juk ak kitam mais daf na 4 ans ci terrain bi di dimbali askan wi di dimbali xalé pour xalé yi mëna jangi ak di dimbali jeune fille yi kon nañ ko bayyi xel bu baax ñun jigéen ñu xalaat suñu taxaway xol fi ñu wara voter xol nu ñuy voter xol buñu démé ci lieu de vote nan lañ wara comporter wo ak nan lañ wara voter ndax mom suñu sama professeur bi dafa yor ay projet yo xamantene pour dëkk bi kessé la marché baangi tout par soriw leen man sax sori na waye yeen soriw leen xam ngeen la fa né lolou bu ngeen xépé seeni ba war ngeen xol marché bi ni mu démé ngeen xam suñu professeur bi bis bu ko yalla falé inshallah rabbi marché bi dina gëna ñong ñu am sonu maison de la femme muccu te ayib da ngeen fay da ci def ay rencontre di natta comme ni ko fu ne nga fa am cieur ba nga fa wara am di nga ko fa am
pour suñu walu pour ngeen xamni lool motax ñu jël ma fi pour may wax du mëna wax tax ñu jël ma ñi ay ndanan lañ mais bëgg lu rafet ak bëgg jital jigen motax ma taxaw fi di wax pour ngeen bay ka xel bu baax bay ak seen carte d'identité ak seen carte d'identité alaaji ak seen carte d'identité do mi xamne majeur nañ buñu kenn yobbu ci luñu xamul ñu jël suñu carte d'identité ko bu baax certificat ko amul ki ko amul carte d'identité nga dem wuti carte d'identité ko am certi ko am xamne sa carte d'identité dafa rër nga dem wuti certificat de perte wala lañu deugal ñu bayyi xel bu baax xamna xel mu ngi ci immigration clandestine suñu mol yi dem di dé ci geej gi xel ma ngi ci autonomisation de la femme xel ma ngi ci yépp nga ci ak yo xamanteni dañ leni jël ay expert comme yeen seen groupe ñu jël fi 20 personnes ñu dañ leni jangal teinture jëla ba den groupement 20 produits halieutiques jëla ba den groupement fruits et légumes ba affaire bi tass ci dëkk bi lool moy projet pour femme pour ngeen bay ka xel bu baax contane na ci yeen bu baax di nuyu sama international bi basirou merci beaucoup jërëjëf ngeen jappalé professeur Salam alaikum sama mbotay Salam alaikum sama papa yi bismillah sunu gandi sunu tonton sunu papa jiar nañ leen bu baakha baakha ba di djegalu nak ki déplacement bi di sante di gëreum sama wa mbotay tonton saybatu ma lay sante di la gëreum ñu ngi dog di gi sante téléphone rek lañ déggenti ay ka dom doyma lol nak mu ngi dog di ma gis ma ngi dog di ka gis téléphone lañ déggenti kuma nawla nak ñun nak amuñu luddul li sunu mbotay gi tuti na nak way nak sant nañ sunu borom am nañ jom am nañ fulla am nañ fayda té am nañ tamit sunu cadre rek lañ am amuñu lenen jigen fawma am wëru way su amul wëru way day yombuma suñu dërëm lañu jël suñu ñaar dërëm di takalé ñu am nak suñu bay yu bax yu nekk ci koñ luñuy dugg ñu ko ci buñu amé ko wañé ko ñepp ko jukku japp ci lañ am bunde fukki jooni lañ tek ñi lañ tek ñaar fukki jooni suñu amé ku tedd fébar ñun ñoo ju xaaruñu ci kenn nañ tek ñaar fukki jooni wala fanweru jooni suñu baay yu baax yu jog kon nak sant suñu borom bu ñu gisé na ku ñew di ñu dimbali faw ñu jappalé ka ñun nak ñu ngi suñu rukk pous mu dem pousul mu dem waye nak bu ngeen ñu jappalé ci lay gëna neexi su ngeen ñu jappalé ci lay gëna neexi ñun xaaluñu dara jëluñu nak financement banque musu ñoo jël financement banque ba tay ñu ci 5 millions 6 millions té suñu jigen ñi do nga ko liggé kèn fekk suñu ñu ngi gëreum ñom tamboja tan mim jaay ay xalé lañ nak ñom ñoo jitu ñun nak ñoo dox course yi ñun ñi ñoo gëna oof mag ñi waye luñuy def neex na leen luñuy wax neex na leen kon dañ leen di sante di leen gëreum luñ man reñ bu dewe ne yalla na yok suñu mbotaay gi nak ñaanuñu ci dara kuñu dimbali kuñu ñaanal mbotaay gi taxaw téméré yu andi te deggu wuñ ñaar yu andi te deggu mo gën té ñun nak am nañ jom képp kuñu liggéey duñ ma sarus ma ñoo taxaw liggéey ni dika la xatu ma sam kon bok li nga yaakaar ci ñun yalla nako suñu borom yombal ci daraaje mustafa sant nañ la gëreem nañ la wa salaam man nak côté bi may duggé côté neddu ko bandum lay duggé ndax yeen ay dekkando yu bax ngeen yalla na len yalla fay ni ngeen ande contane na ci ndax li ngeen di wax mbotay jappale sa jeuker kérok sama soxna bi mu gagné li bo bi mi jeex jënduma lenen lu muy ki kon ça veut dire lolu confirmer na ko yalla na len yalla jappale na man nak dama len di ñaan yeen ñu ne ci koñ bi ngeen jappale monsieur Saybatou Diop sudul dara sax ngeen def ko ngir man wala bo ngir ramam mi bok sen bir ndax ki sama papa la ki ño jangando ki ngeen di gis mok papi rama ño bok ben bay kon mom moma may jabar kon man côté mbok gogou lay wax di len inciter ngeen jappale ka mu defar ciaré ndax xamna ne man nako defar ndax rang bi mu yor rang de professeur suko neexone muy kosu fi di dox ndax niveau bi mam bari na ño xamanteni amuñu ko fi mais modestem ak bëgg jappalé ciaray motax mu ki li mënon naka lijeenti mu dugg fenen mais da koy def ngir dimbali wa dëkk bi ma bëgg nak ñu jappalé ko man dé fim na ni à partir d'aujourd'hui je m'engage waaw bëgg na nak yeen ngeen engagé wu assalamu alaykum wa rahmatullah waaw bon nak assalamu alaykum botayu dimbali sa jëkkeur ma ngi leen di nuyu ku nekk sa tour ak sa sante di leen wax ne contane lañu ci teeru bi ngeen ñu teeru
di dégg nuyo bi ci kilifa yi tok ni di len wax né nonu la damay wax né nit ñi bu ñu dëkke dañoo wara jappalanté ni ngeen nek ni li ngeen nek ni loolu la gëm né moy tax société bi joggé fi mu nek yalla dexeñ na ci and lu nga xamné li mom rek ko xam dama wax né nit ñi bu ñu andé amul dara lu lenté ci la jojo terminé ci waxam ji li dal ci nit ñi ci koñ bi ñepp ñepp taxaw pour régler ko loolu la gis né non lañuy régler problème maire bi problème ciaré non lañ koy régler bo ba légui nak dal di ñi nga xamné ñoo fi nek dañu xamul en fait liguey bi nan la démé bo gisé dëkk bi soxé problème bi loolu la ni li tax dëkk bi joggé fi moy yeen seen wa koñ ngeen taxaw ni ngeen taxawé gox bi lepp lepp li ngeen soxla lepp pour liguey ñu jox leen ko man loolu la gis buñ ko défé fi def ko koñ yépp quartier yépp def na né ciaroy moy jëgëndo mais bu féké né da ngeen fal ben maire mom mu yor autom rek ak karawatam kosam ak dalay rafetam sa wu xeye dem bureau ba néna né loolu lañ tuba bi bayil muy tok ci bureau kuñ ka ci jox rek nga défé né ya yor ya ray gëndé gi fekk yaangi toroxol ñi nga yor parce que xamuñu sax en définitive lan mo tax ñu jox leen poste yoy parce que dama wax né bu dëkk bi soxé bu amé problème du ci bureau ngay tok di régler problème bi ci terrain bi ngay ñëw li am fi buñ ko bëggé régler fi la ñi ñëw tok ak yeen ngeen waxnu lan mo am ñu tok waxtaan ci wuti moyen ñëw ñu régler ko nonu lañuy doxale dëkk mais dama wax né ñom doxaloñ ko ñoon jojo jundu nañ ko man damay rafetlu bu baax ci li ngeen nek ni té sama projet luma gëm moy man jigéni ciaroy la bëgg andal jël maire bi défar ciaroy buma ko tojé moy lan moy len ni ngeen nek ni lu mel ni ngeen nek ni li lañu ñew séti moyen ñu dolel lako ba ngeen xamné dina raw seen jort li ngeen ci am lool la gis mais du nek ne damay ñew di len may 500,000 wala 100,000 dedet bëgguma sax ngeen di me damay ñu jappalé mom falu dedet man dama wax né ka len ñu and ñu waccari gep taxaw ni ngeen taxawé ngeen jël jojo ak keneen ko len tek ci wétam ñu nek seeni conseiller ci ministre ci maire ba buñu démé fofu problème bu am fi jojo mom mo koy yégal fofu bu féké dañu wara ñëw tok fi wax problème bo xamné bi dafa dañ ko wara régler ñu wacc ci ci terrain bi man loolu la gissé nan lañuy liggéey dëkk mais pas sol sam yor sama auto bu rafet rombu ñi ñi ku nek ma lay xol xam nga nan may maire dem bureau ba tok fa ba midi ma wacc dedet man sax xawma lolu de formation man ingénieur la ci lañ ma formé ci la jangé université après ma dem Allemagne ñi la doon jang no sama paré ñom ñu am seni entreprise ñu jël ma may liggéey ak ñom ñenti at ak ñi ñuma jox xaliss damay wane tuba bu lay jox xaliss daf la wolu dafa am fo jaar ak ñom ki wax nako lutax ñu leen di filmer ni ñom buñu gisé togaay bi gis ñu jox matériel dañu gis ni xaliss bi mu leena jox ak facture yi ma leen di yonne ndimbal yi yegg na ci ñom motax ñu rafetlu bu baax suñu liggéey diñu doli chaque année ñu yok ndimbal yi ren nak ndimbal yi da xaw wañéku parce que fébar bi limu jappé adina bi yépp la genn wala liñ doon jox la ñu jox len motax fourniture dañ ko wañi motax aussi ñu wañi ndiek bi 2500 pour ñu jox la fourniture lima leen di ñaan nak moy ngeen ñew ñu and comme nima leen ko waxe ngeen dugg ci projet bi ñu and liggéey jarñu ciaray joge fi mu nek bo lim fi joge jojo ak keneen ño xamne ñoy nek ngeen mu bëggal ñu nek seen conseiller ngeen jox ma seen photocopie légalisée ma def ko ci liste bi parce que ñu ngi commencé defal liste ñu nak seen mbir paré na ba paré déposer ñu suñu caution dañuy dem élection waaw parce que ñun dañu bari pexé yalla mom def lool bi ministre bi ne 15 millions la lañu dem lijeenti suñu ku ñu ko xamne ki mo ñu jappalé parce que gis na suñu taxaway mu ne dina leen jappalé ngeen jël jumtu koy bi nga xamne moy maire bi ngeen mëna liggéey ciaroy comme ni ngeen ko bëgg liggéey loolu moy solo bi loolu mo ñu fi indi tay di wax ne projet bi xalé yi lañ ko jaglél seen doom yi il faut ngeen taxaw ñu jang parce que ñom ñoy avenir demain moy avenir ëlëk ta dama wax ne bu xalé jangé suba société bi dina am ño xamné dina leen mëna taxaw lolou ño tax ñu jox ma xaliss bi dañu waron défar école
biñu laajé njaganyang terrain buñ ko def falé wuñu parce que pour mom ken waru fi def lenen budul mom ci lañ moné bon légui sétal lenen nga ko def ci lañ ko jëlé bu def koy fourniture suñu bulletin nak na la lay mel parti beulé moñu bot waaw buntu bi union citoyenne buntu bi mom moy am buntu beulé ubéku après dina am gal gi ci wétam pour ngeen xamé ko buñ ca tolo inshallah dinañu leen andil bulletin bi ngeen xamé ko bu baax di leen sante di leen gëreum ci en fait ci ni ngeen ñu téro fi di leen wax né talal nañ leen sañu loxo pour ñu and liggéey ci aroy.